seytaani rajim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi comme niñ ko baaxoo amalee fii ci maktabatu Cheikhul Khadim daaray kaamil ñu ñëwaat ci tey seen juróom-ñeenti fan ci weeru safar ñu ñëw ci thème bu am solo muy action de grâce dans la vie de Cheikhul Khadim tiré dans Minanul Baaxil Khadim ñëwaat cee ànd ak Serigne Saliou Dione ki mu war a feggeel jotaay bi nekk oustaz Madiama Dieng kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel ngeen topp ko fi ko daan toppee xam naa pour njëkkanteeg waxtu bi rek dañuy jox ki nga xam ne moo la war a feggool jotaay bi ko war koo modéré muy oustaz Madiama Dieng sëñ oustaz bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الموجود أزلا وأبدا بلا جهة ولا مكان الموصوف بكل كمال في كتبه المنزه عن كل نقص في حقه إذ لا له مثل ولا زمان ولا له جنس ولا مكان فكل ما يخطر بالبال أبد فبخلاف ذاك ربنا الأحد وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di ñaanal sëriñ Mouhamadinil Muntaxa Bachir sun borom defal ko fan wu gudd ak wér-gi-yaram dëgëral ka kàttanal ka ba li nga xam ne yéene na ko lëggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppale ci moom waaye ñu ngi massawu di jaale al umma al islamiya mbokk mi nga xam ne moo fi bàyyi ko di imam Alioune Badara Ndaw nekkoon boroom xam-xam nekkoon ab gëstukat amoon taxawaay yu ama am solo ci réew mi ñi di ko ñaanal sun borom defal ko ay yërmaane defal ko njéggal bu ko defee mbokk yi ci jataay yi nga xam ne maktabatu Cheikhul Khadim di daaray kaamil baaxoo na ko amal incha allahu ci la ni dellu si ak yéen ci juróom-ñeenteelu fan ci weeru safar nag ku ko wax weeru sëriñ bi ndax sëriñ bu mag bi waxal na boppam ne tonowu wala bénéfice bi nga xam ne moom lay amee ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono bu nekk weer wu nekk loola da cay fés waaye rawatina nag bu nu ñëwee ba ci weeru safar rabaxiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar bu ko defee incha allahu ci sunu jataayu tey ñu fas yéene cee waxtaane tomb bi nga xam ne mënees naa wax ne mooy jëmmi màggal gi mooy lan mooy ak sant yàlla tomb boobu moom lañ bëgg a waxtaane sant yàlla googu ci dund ak sëriñ bu mag bi jàngat biñ ciy def nag ñu ngi koy sukkandikoo ci téere bi nga xam ne mooy téere Minanul Baaxil Xadim bu sëriñ Bachiru mooy sukkandikukaay bi comme niñ ko waxee màggal gi moom ak cant la ndax sëriñ bu mag bi ginnaaw bi nga xam ne nattu yi ak coono yi ak jànkonte yi jeex na ci moom ca la waxee ne nag jot na léegi nag ma sant sama boroom fa sama suuf mooy ca Tuuba ak ca Daaru Salaam ginnaaw muñ gu rafet goo xam ne muñ naa ko ci sama tumuranke shukru ilahi xaana fi turaabi baada jamili sabri fi igtiraabi xaawaltu shukrahu lada turaabi baada almuxaasaati lada igtiraabi alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari dil minan lahu shukuri fi daari salaami wa fi tuuba bi dikrin xakimin xad nafa darari kon muy ak sant yàlla googu nag moom dañu fas yéene waxtaane insha allahu mbokk mi nga xam ne nag moo ñu koy waxtaaneel mooy sëriñ Saalix Jonn nekk koo xam ne mi ngi ganee àdduna fële ca Reefaan nekk koo xam ne jàngalekat la gëstukat la ndax mi ngi jànge ci jàngukaayu sëriñ Muhammadinil Murtada yi ñoo gën koo xam ci al Azhar fa la jànge ba amee fa baccalauréat am yàlla def mu jot fa jàngale jamono ji nag mu nekk ab jàngalekat ci jànguwaay wala école yi nga xam ne ñooy école état bi nekk na it koo xam ne jàngkat la gëstukat la ci
jàngukaay bu mag bi ñu naan Cheikh Anta Diop ñu gën ko xam ci université Cheikh Anta Diop yàlla def na ne jamono ji mi ngi ci master 2 insha allahu jamono yi di ñëw war naa mën a taxaw ngir mu naaxasa ko ak mbokk yi nga xam ne ñoom la ca war a àndal. sëñ Saalix it nekk koo xam ne bindkat la bind na lu baree bari bokk na ca rek xalifatul muridiya wal umma a cheikh Muhammadil Muntaxa dul himma maanaam gëstu boo xam ne daf ko jëmale ci sëriñ bi di cheikh Muhammadil Muntaxa ci taxawaayam. bokk na ca it beneen gëstu boo xam ne def na ko mu tudd asharh al ishaari fi qasaidi al xadim al muxtaar gëstu boobu it daf ko jagleel li nga xam ne mooy ay xasaidu sëriñ bu mag bi. def na it ay manzumaat yu baree bay muy ay xeetu way am na ci boo xam ne mi ngi ko def ci wàllu qiraa ci riwaayat warsh am boo xam ne ci wàllu tasawuf la di mabadi fi tasawuf am boo xam ne mi ngi ko def ci wàllu arwut mooy fànn gi nga xam ne mooy jàngale naka la ñuy woyee. bu ko defee nag mastam ci université Cheikh Anta Diop mi ngi ko def ci ash-shi'rul arabi xawla shaxsiyati Cheikh al Xadim al agrad wal qasaid al fanniya mooy jëmmi way ci wàllu arab ak taxawaay bi nga xam ne sëriñ bu mag bi am na ko ci ak la nga xam ne moom la ca jagoo nga xam ne xëy na lay da koo bokkut ak ñeneen ñi ak jubluwaay yi nga xamante ne si moom la ca am wala moom la ca waykat yi amoon. bu ko defee kon sëñ Saalix moomu moo ñu fas yéene ñëwal ci tomb bi nga xam ne mooy sant ki dund ak sëriñ bu mag bi mu jàngate ko nag ci téere bi nga xam ne mooy minanul baaxil xadim bu Cheikh Mouhamadinil Bachir. waxtaan wi nag dana séddali ko nii di ñëw tomb bu njëkk bi dana waxtaanee ak sant ci ñi nga xam ne noonu la ko nitu yàlla yi gisee muy asuufiya. tombab ñaareel bi dana waxtaanee ak cant ci sëriñ bi nim ko indee waaye tomb bi nga xam ne mooy bi ci mujj mooy ay bind ak ay jàngat yoo xam ne incha allahu dees na ko jële ci waxtaan wi. kon sëriñ Saalix ñi ngi lay jox kàddu gi di ñaan yàlla suñ boroom leeral sa làmmiñ leeral sam xel ba incha allahu waxtaan wi mbokk yépp man cee jariñu waaye ñu dajee ci ak ngërëmal yàlla suñ boroom. bismillah sëriñ Saalix. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والسلامان على رسول الله وآله وصحبه وخديمه وموالاه وبعد نحيي جميع الحضور في هذا الصرح المريد العلمي مكتبة الشيخ الخديم رضي الله عنه ونتشرف بحضوركم والحديث معكم حول موضوع الشيخ الشكر في حياة الشيخ الخديم رضي الله عنه. قراءة في كتاب المنن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi nuyu mbokk yi di leen ziyaar bu baax a baax rawatina nag barab bi nga xam ne ci lañ ñëw muy daaray kaamil te mu ne ca bopp bi Cheikh Moustapha Diatara ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax mu jotalil ñu suñu nuyoo ak suñu ziyaar ci alxalifatul aam mi nga xam ne moo jiite liggéey bi yépp muy Cheikh Mouhamadinil Muntaqa ak mbooleem ñi nga xam ne teew nañu di jaajëfal lajna ilmiya bi nga xam ne ñooy taxawee jotaayu taaru yi ki nga xam ne moom lañu dendal ci jotaay bi te ñu bokk nekk ci kuréel gi muy sëñ Madiama ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar naka noonu ñi nga xam ne ñoom lañu àndal muy ay mbokk yoo xam ne ñu ngi jóge ci daayira boo xam ne ñoo ko seq muy al iradatu wal xidma sëñ Daawuda Fay mi nga xam ne moo jiite lajna ilmiya bi ak ñi mu àndal
bu ko defee comme ni ko mbokk mi junjee rek daa mel ni ñu ngi ci ay fani màggal te màggal nag ku ko wax cant, ku wax cant tamit ci yoonu murit wax cantug sëriñ bi, ndax cantug sëriñ bi kat mooy dëgg-dëgg cant gi nga xam ne xëy na mënuñu koo jot sax, waaye def ci ay jàngat ak ay xamtu dina tax ñu gën a xam li mu ñu digal muy sant yàlla, santale ko yàlla naka lañ koy defe. ci kaw loolu ñu sukkandikoo ci téereb Minanul Baaxil Xadim mbooleem li nga xam ne incha allah moom lañ ko war a indi, lu ci ñëw te nekkut ci téereb Minan tamit muy doon loo xam ne rek na ko sëriñ Basiiru jàngate ca yeneen ya jàngat woowa lañ cay jaar, ndax moom daa xamle sëriñ bi ci li ñuy wax maqaamaatul yaqiin. ñu gis ne tamit ñu ci bari ci gëstukat yi ngir kawe gum kawe ak tasawufe gum tasawufe, te daanaka ñu ci bari ñu mel ni man duñu xóotal ci wàllum tasawuf, moo tax xaw naa jafe ci ñoom. loolu nag day aajoo ñi yëngu ci xam-xam di gëstu ci yoon wi ñu ciy balluloo ay gëstu ak i waxtaan ak i bind, ndax téere la kat boo xam ne téere yi ñu njëkk a bind ci yoon wi mooy téere bi ci gën a rëy. naka noonu tamit wàll gu ne ci sëñ bi wàll yi gën a am solo foofa la ko jaar, ndax sëñ bi kenn ku ne xam na ne nitug yàlla la woon, kon ni ñu war a jàngate nitug yàlla noonu la ko jàngate. waaye nag li ñu wax léegi kawe gi tax na ñu ci bari duñ bàyyi xel ya ca biir, looloo tax nag waxtaan wi demee nii ñu defoon ci benn silsila boo xam ne buñ ciy indi rek buñ gisee ne yaatal na ci dañu koy delloo ca moom. waxtaan wu demee nii nag buñ koy waxtaane liñ ci jublu bokk na ci jaamu yàlla, ci jàngat lenn ci ay jaamu yi mu santaane, waaye lenn ci maqaamaatul yaqiin yi nga xam ne sufiyanke yi topp nañ ko seen borom ba yegg ca moom ba gën ko jege. bokk na ca tamit liñ ci jublu mooy xam lu mat a xam ak lees mën a xam ci sëñ bi, ndax moom xëy na peeg ko du lu yomb bu dee mën naa am sax. ñetteel bi mooy comme niñ ko junjee léegi rek feeñal lenn ci ay ndëxañ teefi téere bu màgg boobu di téere Minanul Baaxil Xadim te indi ko nag ci contexte am, ndax loolu mu bind ci wàllum sant boo ko xoolee gëstu ci bu baax di nga gis ne li ci ëpp ci géej gi la jëm, yoonu géej gi, te yoonu géej googu nag moo waral rek màggal gi. yaakaar naa dina am ay waxtaan yoo xam ne dina ñëw jëm ci loolu, dina ko gën a leeral. bu ko defee nag ñu xaaj waxtaan wi ci ñetti xaaj ni ko sëñ Madiama waxe léegi. ak cant ci sufiyanke yi buñ ko waxee luñ ci nam, sëriñ bi naka la dundee cant, waaye ñu tëj waxtaan wi nag ci loo xam ne ay tënk lay doon ak njëriñ yu ñu mën a jàngate ci cantuk sëriñ bi. tomb bu njëkk bi muy bu ñu waxee cant ci sufiyanke yi, bu ñu waxee tasawuf nag wax nañu lislaam, ndax ñoom ay woroomi xam-xam lañu ci woroom xam-xami lislaam yi, te ñi ci ëpp ci ñoom dañuy boole mbooleem xam-xami lislaam yi minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi haqiqati, comme ni ko sëriñ bi junjee. kon bu ñu ko waxee rek mooy lislaam. balaa ñoo yegg nag ci tasawuf rek kenn ku ne xam ne lislaam moom lu ñu ci waxtaane
baax na loolu ñu cëslaayal ko ci alquran ak sunna. bu ko defee ci la ñuy xame moom cant ban wàccuwaay la am ci lislaam ak fan la ko suñu borom teg ak lislaam fan la ko teg. cant dey nga xam ne bokk na ci jaamu yàlla yi gën a kawe ci jaamu yàlla yi, te ñu nam ca rek nangu xéewali yàlla yi jëfandikoo ko ci li mu digle, waaye la ca des nga def ko ci jaamam yi. ci tënk nga xam ne loolu nga xam ne mooy déggiinu lislaam ci cant, moom cant moomu de lu kawe kawe daraja la. ndax xéewale suñu borom yi kat dafa bari. bokk na ca xéewalu bind. suñu borom a ngi wax naan ci alquran maa bind nit ci gën gaa rafeti bindiin, nga xam ne cër bu ne fa mu war a jëmale na ko fa, la mu war a def di ko def, waaye mu ànd akug wér ànd akug taar. naka noonu nit ki buñ ko bindee ba noppi dina ajoo dund, kon xéewalug dund dal di ñëw ak ya muy àndal ci yu mënta ñàkk. ku ne dund nag ne mbay moomu suñu boroom nee na maa leen koy xéewale. bu ma ko bàyyi woon ak yéen rek gàncax gi dana wow, te bu boobaa di ngeen saalit. bay wax naan ñun dey perte nañu, ñun dey xañ nañ ñu. loolu lay wax naan afara aytum ma taxrusuun antum tazra'unahu am nahnu zaari'un law nashaa'u ja'alnaahu xutaaman fa zaltum tafakkahuun inna la mughramuun bal nahnu mahruumuun. bokk na ca tamit ci mënta ñàkk ci ak dund xéewalug ndox, nga xam ne suñu boroom a ngi wax ne ndox mi ngeen di naan xool leen ko waay, ñun ñoo ko wàccee ci niir yi. yéena ko wàcce wala ñun ñoo ko wàcc? bu ñu sooboon ñu def ko muy lu wax xorom xat. ana lu teen ak ngeen sant, xool leen loolu ngeen sant ci. bokk na ci tamit xéewalug safara si nga xam ne moom la ñuy taal bu ñu bëggee togg wala ñu bëgg a jaaru wala ñu bëgg a def tadd fi tàngal fi ñu nekk ba sedd bi duñu gaañ. suñu boroom nee na maa leen ko defal. garab ga nga xam ne ca la ngàññ ma jóge ba ngeen mën koo taal ba am ci sawara, yéen a ko sos wala maa ko sos? suñu boroom a ko sos. kon yooyu yëpp ay xeewal la yoo xam ne mu ngi ñu koy limal ak yu dul jeex. bokk na ca dund moom lekk ak naan keset indiwuñu fi, waaye jaamu yàllaa ñu fi indi. kon xéewalu gindeeku gi nga xam ne suñu borom nettali na fu ñu koy sant ci biir alquran alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. bokk na ca tamit xéewalu texe dem àjjana. nga xam ne ña fa nekk daa leen suñu borom nettali nañu ne ku fa xasa tàbbi de tàbbi nga ci nguur gu amut fu mu yam. mooy fi muy waxee naan iza ra'ayta thamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran. nga xam ne ñooñu cant la ñuy dëkke, mooy doon seen tàmbalay wax, mooy doon seen mujjug wax. nga xam ne wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. kon bu ko defee cant nag wàccuwaay yi mu amee ci lislaam li koy firndeel bari lool. suñ borom daa tagg cantkat yi. inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur. yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam mu ngay wax ne ki nga xam ne day xéewlu boole ko di sant ci yàlla xéewal yi mu ko defal, maanaam di lekk,
kooku mu ngi am wàccuwaayu ki nga xam ne dafa woor ba noppi di muñ. xam nga koor ni mu mette nga boole kook muñ xiif baag lépp ci sa xol, loolu yool bu toll moom kawe na, waxatuma laa nag nga boole ca di xéewlu. kon ndeke cant lu gaaw la ci yëkkati nit yeggale ko foo xam ne nii mënu fa woon a jote. suñ boroom itam dig ñi nga xam ne ñoo ngi sant ak ndollent ci àddina la in shakartum la azidannakum, waaye ak pay ëllëg yowmal qiyaam pay ga nag mooy dugg àjjana ànd ak teddaanga akuk siggi nga xam ne du doon àjjana kersa. suñ boroom wax na ne wa sanajzi shakirin dinañ fay way muñ ñi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ëllëg yowmal qiyaam danañu woote li yaqumil hammaduun, cantkat yi nañu jóg. nee na am mbooloo mu jóg taxaw ñu sampal leen aw raaya ñu dugg àjjana. raaya woowu nag raayaaw teraanga la ak ndam, mooy rek àjjana joo xam ne ni duñ la wommat bi maax la ca biir ne la yow xaaral ñu jéggal la rek dimbali la, waaye dañ lay jox ab drapeau, borom dama ko yore. saxaaba yi ne ko ñooñu ñooy ñan? wa manil hammaduun. sallallahu alayhi wa sallam wax leen na leen allazina yashkuruna allaha taala ala kulli xaal, ñii sant yàlla ci lu mën a xew. am ci boo xam ne daa wax ne fi sarraa wa darra, ci lu neex ak lu naqari lépp ñu sant. loolu nag buñ duggee ci cantuk sëriñ bi dinañ xam ne kenn jiituwu ko ca loola, naan da cee doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. cant di martaba ba gën a kawe ci martabaay ngëm, ndax ngëmkat boo demee ci alquran da nga gis ne suñu borom fu mu tuddee cant rek danaan ku santut lan nga def? kufru, da nga maa weddi. loolu booy xool lu dut imaan rek amu ko ci biir alquran, nga xam ne fu mu ko tuddee lam cay teg ca wet ga mooy ku weddi nag nangam sama mbugal a ngi ñëw. loolu liñ ciy déggee mooy cant mooy gën gaa dayooy ngëm, gën gaa kawe dayooy ngëm. bokk na ci ayat yooyu suñ borom li mu naan bu ngeen santee ma dolli leen, bu ngeen ma weddee nag sama mbugal metti na, dafaaw mu dal leen. bokk na ca suñu borom li muy wax naan, te lii yaakaar naa am na mag ñoo xam ne wala mboog mag moo xam ne daana ko firee demuk sëñ bi ci géej gi, nga xam ne dana may ngoog suñu waxtaan wi. mooy fi suñu borom di wax naan xanaa gisoo bato bi wala gaal gi di daw ci kaw ndox mi ci géej gi, ci xéewalug suñu borom lay dawee, waaye nag mu ngi ko def moom suñu borom ngir wan leen ay kéemtaanam ba ngeen mën koo gëm ne loolu de ay kéemtaana ngi ci ñeel képp koo xam ne nii aji muñ la, ab cantaakon la. lam ca teg nag mooy nit ñi daal ñi ci ëpp bu ñu duggee ci géej gi ba duus yi sàng leen ñu jàpp ne dañuy lab, dañuy daal di ñaan yàlla ci ak sellal. bu leen muccalee ba ñu génn nag di nga ca gis ñoo xam ne nii moom dañuy weddi njekk, waaye nag nee na kenn du weddi suñuy aaya suñuy kéemtaan yi mu war a jaare ngir gëm ko lu dut koo xam ne ab weddiwaa kon la, kafuur la, di aji rëy. kon loolu li nga fi jàngate rek mooy sëriñ bi moom bokkut ci ñi nga xam ne dañoo dem ci géej gi dugg ca bato ba yàlla xetli leen ñu ñëw di weddi, waaye moom daa ñëw ba mu ñëwee sax bés ba mu déparé woon la def bésub cant. kon loolu sëñ bi bokkut ca loola. yooyu aaya ak fi muy wax naan tudd leen ma tudd leen ci sama kuréel bu màgg ba, waaye cant leen ma te bu leen ma weddi. kon nga xam ne cant ak weddi moom ci alxuraan ay aaya yu bari la sax, waaye mën nañ cee yamandi foofu. moo tax al imam Ghazali bi muy leeral wàllum cant ci téereem bu am solo boobu di Ihya Ulumuddin mu ngi cay wax ne cant moo toll ci ñetteelu martaba ci maratibil iman, nga xam ne
ñetti martaba la ba ca jiitu mooy at taqdis mooy suñu boroom nga sellal ko ci géppuk manki muy tolloog subhanallah. ba ca topp mooy at tawxid suñu boroom bala nga ko mën a kennal da nga koo belli ci ay manki ba noppi doog ne nag képp koo xam ne kon ku sell la ci géppuk manki kooku xanaa kenn la war a doon mënta doon ñaar tawxid ñëw mooy ñaareelu martaba. ñetteel bi mu ne mooy cant nag li tax mu gën a kawe mooy bala ngaa mën a nangu xéewali yàlla yi ba di ko sant dangaa sellal yàlla ci lu manki waaye kennal ko ba noppi doog a mën ne kon kookoo ñuy xéewale nga xam ne lu dut moom rek ak xéewal nga xam ne lu dut yàlla fi mu ne ci kaw suuf lépp ay xéewal la muy mbindeef yeeg yi ñuy jëfandikoo gi yépp rek lu dut yàlla sax mbindeef la. kon imaam Xasaali noonu la ko tënke te lépp boo ko dégloo rek da nga ci gën a amee fahmu ci aayaat yi nga xam ne ñu ngi koy tudd looloo tax ndeke suñu borom fu mu tuddee cant teg ca côté ga ak weddi waaw ñaar rek ka mën a am nga sant mbaa nga weddi rek moo tax cant suñu borom digal na ko ab yonentam wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ba mu tuddee yam ko defal yépp waaye digal na ko umma bi yépp yaa ayyuha alladina amanu uzkuru ni'matallahi alaykum hal min xaaliqin gayrullahi yarzuqukum min as-samaa'i wal ard laa ilaha illa huwa fa anna tuufakun digal ko mboolem nit ñi wa wassayna al insana bi walidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa hamluhu wa fisaaluhu fi aamayni an ashkur li wa li walidayka ilayya al masir. foofu tamit nañ fi dégg ne cant da ngay sant yàlla waaye sa ñaari waajur da nga leen a war a sant ndax ginnaaw yàlla ñoom loolu dina feeñ ci cantuk sëriñ bi kon bu ko defee bokk na ci tamit kaweeg cant mooy yàlla gaawal mbugalug ñiy bañ a sant ci àddina balaa ëllëg. joxe na ci misaal waa Makka ba ñu weddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono yi ba mu génn wa daraba allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha allahu libas al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. te bu njëkk ñu nga amoon li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata ash-shitaa'i wa sayf wa amanu min xawf. waa ahlu saba suñu borom di wax ne dañu leen a defal na ay xéewal defal leen ñaari tool yu rafet ñoo xam ne lépp nga ca ci ay xéewal an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. waaye nag ñu lànk ba ñu lànkee nan la ñu jëflante ak ñoom fa arsalna alayhim saylal arim wa baddalnaahum bi jannatayhim seen ñaari ajjana ya ñu def ko jannatayni zawaata yakulin xamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. def fa ay gàncax yu weex yu naqari yoo xam ne kenn mënu koo jëfandikoo. naka noonu waa banu israil ba ñu weddee ñoom itam sal bani israil kama ataynaahum min ayatin bayina wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma jaa'athu fa inna allaha shadidul iqab. kon yooyu yëpp day wane ne suñ borom ku ko bañ a sant moom mbugalam du la ko xaari ëllëg dala koy tàmbalil tey. bokk na ci karek cant ci turi suñu borom yi la bokk wallahu shakurun halim. ci turi yonent bi tamit la bokk sallallahu alayhi wa sallam. naka noonu bàyyi ko suñu borom da ko ŋàññ iblis bëgg ko kon loolu lu kawe la. wa qalilun min ibadiya shakur iblis wax suñu borom ne ko wala tajidu aktharahum shakirin. naka noonu li ci mujj mooy cant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo jël def ko muy maqaamaam ma mu tànnal boppam ginnaaw ba ko yàlla defalee xéewal yépp. ndax sayyidatuna Aïcha dafa nettali ne dafa am bés ku ñu wax ata sax moo ñëwoon di ko laaj ne ko damaa ñëwoon ngir laaj la lu la gën a yéem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. foofu la tàmbalee di jooy moom sayyidatuna Aïcha ne ko li ma gën a yéem ci moom de li ma ci yéem bari na waaye li ma ci gën a yéem bés dañoo fatu guddi ba suñu yaram mel ni lu xaw a laalante mu ne ma may ma dem deeyaaleeg sama borom. nee na ma ne ko am naa ci yow àq waaye sama borom ma ëpp àq ci yow demal. mu dem di jaamu yàlla am na riwaaya bu wax ne tànk ya dafa neew wi
ba deret da ca génne. am riwaaya bu wax ne buy julli moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ponk bu mu def ay jooy la koy feesale. nee na ma yéemu ci loolu ndax lu la gën a yéem la ko laaj. ma dem ne ko yow xanaa du yow la yàlla wax ne ubbil na la ubbi goo xam ne ni jéggal na la ci lu jiitu ak lu mujj ci say bàkkaar. nee na mu ne ma afala akuna abdan shakuran, xanaa du ma nekk jaam buy sant. waaw kooku bu ko neexoon tëdd doon ak mbaa yàlla ndax jéggal nañ ko. waaw waaye nag ci la gën a farloo ba tànk yi new yi ak yu demee noonu. waaw mooy xeer wa nga xam ne yaakaar naa yonentu yàlla Muusaa moo ko rombon sallallahu alayhi salaam. xeer wa di jooy mu ne ko looy jooy mu ne ko suñu borom dëgër gi ma defal ba mënumaa génne maanaam ay xéewal muy ndox ak yu demee noonu. ndax ñoom ni ko sëñ Basiir waxee ci biir mi nan ne ñoom nitu yàlla yooyu am basira jëmmi mbir yi yépp ba ci maani yi dañu doon ay jëm ci seen kanam di wax ak ñoom loolu seen jege yàlla tax. waaw wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. ba mu dellu seewaat fekk suñu borom def ko muy bëtum ndox buy daw mu fekkaat ko muy jooy mu ne ko looy jooy mu ne ko jooy gu njëkk ga jooyug jàmbat la woon waaye jooy gu mujj gi jooyug cant la. kon ndeke la yonent bi doon jooy sallallahu alayhi wa sallam ngirug cant nga xam da koo tànnal boppam. ndax ba saar woowu di wàcc ak jamono yooyu mu nekk Madinatul Munawwara nga xam ne soreetut ak bi ab risalaam di mate maqaama moom tànn muy maqaamam kay mooy maqaamam nekk kuy sant. ndax ñaar rek a ne ci kaw suuf muy sant ak weddi. bu ko defee waa ahlu tasawuf cant dañ ko boole ci maqaamaat yi nga xam ne juróom-ñeenti maqaama la. maqaamaatul yaqiin xam naa bu waxtu wi yaatu woon sax ñu tudd ko waaye xam naa lu bare ngi dem. bu ko defee ñu xamle ko ay xamle yu bari bokk na ca li ñu wax ne cant mooy nangu xéewalug suñu boroom ci anamug toroxlu maanaam di ko wax foo nekk daal nekk fa géewalug yàlla. ñaareel ba am na ku wax ne cant daal mooy kañ ki nga xam ne moo rafetal jëme ci yow ak tudd ay rafetam sorewut ak bu njëkk bi. am koo xam ne dana cant moom mooy rek nga sax ci basangu janoog suñu boroom ci taqoog li nga xam ne mooy wormaal ko moom yàlla. mooy li sufiyanke yi di wax naan ijlis ala al bisaat wa iyyaka min al inbisaat maanaam suñu boroom bu la woowee ngan nga toog danga war a gën a dolleku teggin. ñu ne loolu mooy cant yàlla. loolu tamit lu kawe la. bu ko defee imaam Junayd nee na sant moom mooy nga bañ a gis sa bopp sax ne yeyoo nga xéewal. loolu tamit ab daayo bu kawe la. al imaam Ghazali wax ne cant daal mu ngi nosewu ci ñetti mbir mooy xam-xam ak xaal ak jëf. xam-xam ba mooy nga nangu ne yàllaa la xéewale lii kenn du ci dara. loolu nag mooy tawxiid ja. maanaam keneen xéewalewu la mën naa jaar ci keneen nag waaye keneen defut xéewal gi ku tut yàlla. loolu mooy xam-xam bi. ñaareel bi mooy xaal nga xam ne ci xam-xam bi lay jógee ba nga xamee loolu ne maanaam gëm loolu ci sa xol faw nag am xaal ju feeñ ci yow muy mbégteem cant feeñ ci yow nga di ko dund ci sa xar kanam. ñetteel ba mooy nag nga jëfe ko. ndax yenn saa nga wax ak nit ko xaw a zahire di dund li ñuy wax zahir boo waxee na dara affaire bi xol bi la xol am solo. bu xol bi baaxee rek jeex na. xol moom alqalbu kal maliki fil a'da'i. xol loo gis nit def ko rek ca xol ba la njëkki. kon nit ki li muy feeñal mooy lay ne ca xol ba du leneen. ku koy nëbb tamit mënta yàgg. kon bu ko defee Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani tënk daanaka seen xamle yooyu noonu ci tënk bu am solo mu ne cant daal ñetti martaba la. mooy cantug làmmiñ mooy nga nangu xéewal gi te toroxlu waaye cantug yaram mooy
jëmm nit ki lépp lu muy def rek ak cant di ca feeñ nga melowoo ko ba noppi maanaam taxaw ci liggéeyal suñu borom nag te matale kóllëre ñetteel ba mooy cantuk xol mooy nag nga sax ci janok màgg ak suñu borom gi waaye nag wormaal ko boo xool imaam Ghazali wala taarifaat yu bari rek day duggante ak yi kon ñoom wutewuñ ci mu ngay wax sax ca Ihya di wax ne boo gisee kii xamlee ko nii kii xamlee ko ne kenn ku ne ndax dañuy dox jëm ci yàlla kenn ku ne fa nga toll ba ngay xamle cant la nga dund ci cant loola ngay xamle wala murit bi ñëw di la laaj fa mu toll ak la koy jëriñ loola nga koy xamal ci wàllu woowu mu lay laaj nee na loolu tax yenn saa yi mu mel ni kii da koy gisee nii kii gisee ko ne waaye lépp rek boo xoolee day daje ci maanaam nangu xéewal gi jëfe ko waaye wormaal suñu borom ci ay teggin moo tax sëriñ bi ak cant moom bi mu koy xamle xamle na ko ci ñetti warab yoo xam ne buñ ci balluloo dinañ mën a tënk sëñ bi cant dëgg-dëgg cant mooy lan ci moom boo demee ci Masaalikul Jinaan taarifaat yooyu ma tudd daanaka moom la tënk fii nga xam ne bokk na ci téere yam ca sukkandikoo mooy Ihya Ulumuddin bu imaam Ghazali muy wax ne dëgg-dëggi cant de ca ka nga xam ne xam na ràññee na mooy ñu janoog xéewali suñu borom yi nangul ko moom borom màgg googee waaye nag ñu jëfe ko ci suñu làmmeñ ak suñu xol ak suñuy cër ci loo xam ne nii ngërëma ma nga ca xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min zil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yurdi wa ruknan yustabaan boo demee ci al majmuatu suxra bi sëñ Abdul Ahad dajale woon te ñu moolaat ko tuddee ko noonu mu ngi cay leeral ci suratul luqmaan laay ji suñu borom di wax ne wa laqad aataynaa luqmaan al xikmata an ushkur lillah sëriñ bi ne an ushkur lillah mooy lan ci ngëm gu wér ak lislaam ju wér ak lixsaan ju wér bi sixatil imaani wal islaami wal ixsaan waaye nag sax ja waaye cant ba tey ci jëf lu war ak lu ñu sopp def tawassul ci yi dagan yi nga xam ne day maye ngërëmul yàlla dañ cey mën a tawassuloo yëg ci loo xam ne ngërëmul yàlla la waaye nag bañ a jublu ak kéefër akuk kàccoore akuk bokkaale akuk féttéer lu génn ci lislaam yàlla nañ ci yàlla musal waaye nag bàyyi jublu ci lu araam ak lu ñu sib waaw dal di teg ci ne suñu boroom a dogal ne imaan ak islaam ak ihsaan ak lu war ak lu ñu sopp ak mu baax muy lu ñu daganal loo xam ne danañ ca mën a jaar jaamu yàlla mooy yoonu àjjana waaye nag kéefër ak kaccoor ak bokkaale ak lu araam ak lu ñu sib ak loo xam ne amul njëriñ mooy yoonu sawara kon ab murit bu ne war naa bàyyi lépp loo xam ne amul njëriñ mooy lu sëñ bi nekkut woon rek lam anxuma lam yu fii di kon ñaara ngi noonu ñetteel bi ci dénkaanem yi mu doon dénkaane moom sëriñ bi am na fu mu ciy waxee naan na nga wéral maqaamaam al adabul mardi mu teggin yu ñu gërëm ci lu nëbbu ak lu feeñ ci ànd ak suñu borom nee na nag loolu nag wab ni maqaamahu ala aslayni bina murtaqin ila fadlayni ba ca jiitu mooy maarifatun bi azama zaatil jalili zaatuhu muazama nga xam màgg ak suñu borom gi waaye nag nga nangu ne bakkan moom lu bon la nga xam ne ak yàqute rek ci lay jëm moom lay sàkku bu ko defee nag na nga sant yàlla suñu borom ci xéewal yi mu la defal te xam ne te kontaan ca nga xam ne defal na la ko te jaarewu ko ci kenn yi mu jaarewu ci kenn bokk na ca bind bi la yàlla bind xëy na jaareel na ko ci ñaari waajur sax waaye ijaat amal ga bu ko defee sëriñ bi ne nag na nga sant yàlla ci xéewal yooyu mu ne bari waa na ku ko bëgg te amu ko te nga nangu ne yeyowoo ko nga jëfandikoo nag mboolem xéewal yooyu ci rafetug teggiin ak sellal ak ci li nga xam ne moo neex yàlla rek
yooyu buñ ko xoolee danañ gis ne sëriñ bi moom cant ni mu ko déggee ci buñ sukkandikoo ci waxam yooyu mooy rek janoog ndi xéewali yàlla yi nangu ko bañ a gis sa bopp ne dara nga ci waaw bañ a wax na Qaaroon doon wax waaw waaye nag nga fësal ko ci mbégte ak say wax jaamoo ko yàlla ci sa jëm ak sa xol waaye nag loolu lépp nga teg ko ci li diine jàngale mu yooyu mu doon tudd léegi muy xaaji diine yi waaye nag nga taqoog lépp loo xam ne day may ngërëmul yàlla taqale koog safaan ba loolu lépp nag nga jublu ci rek matal ay teggin sa diggante ak suñu boroom kon loolu ci tënk sëriñ bi da ngay gis ne ni mu déggee cant day mboolem ñee lañu xamle woon ba noppi gën ko yaatuwaat ndax cant ci tënk day mel ni rek mooy lislaam dundul lislaam dund gu mat gu mankiwut dara te wér kon sëriñ bi ak cant cant nag ñaar la ci tasawuf mooy dana nekk xaal muy aw melo wuy sax ak a dem waaye dana nekk maqaam mooy bu demee ba nit ki miis ko ba sax ci ak góorgóorloom ak yu demee ak jaamu yàlla am nga xam ne sëñ Basiiru boo demee ci Minan taqale na seen diggante muy xaal ak maqaam nee na xaal moom kiy dox suñu boroom moo ko xal di tàbbal ci ab xolam muy aw déggiin wala ay melokaan yuy feeñ ci moom waaye du sax nag moo tax ñu tudde ko xaal te tamit day wuute mën naa ñëw tey mel nii ñëw ëllëg mel neneen loola nag bu demee ba sax ci nit ki moom lañu tuddee maqaam moo tax ci noonu ñu doon dundee seen dox yi ci yàlla loo gis rek man ta ñàkkub tënk ñu tuddee maqaamaat yi nga xam ne moom la gaa ñu baax ñi di meloo ahlul yaqin nag mooy ñi nga xam ne am nañu ngëm gu mat sëkk al yaqin mooy kamaalul iman seen melokaan yooyu nga xam ne ci lañ tënk mboolem seen dox ba nga xam ne boo ko matalee rek mooy di nga am yegg ci yàlla gu mat sëkk loolu nag ay axwaal a koy jiitu nga xam ne xaal bu feeñ ci nit ki jamono yi mu dox jëm ci yàlla xaal bu boobaa ci maqaamaat yooyu lañ ko delloowaat sëriñ bi nag ak cantam ni ko sëñ Basiiru waxe rek dafa wax ne boo bëggee taxaw ci ak cantam dëgg maanaam xoolal taarifaat yooyu nga natale kook moom sëriñ bi li mu waxal boppam mooy li muy wax naan lisaanu qawli wa lisaanu xaali la daa julusi wala daa irtixaali lahu alayya shukru bil aqlaami suñu borom daal ak cant ñeel na ko boo xam ne day war ci man ci samay mbind wal qalbi wal jasadi wal kalaami ak sama xol ak sama yaram wépp ak sama làmmiñ loolu da ngay ciy gende koo mboolem taarifaat yi ñu la doon jox ci li weesu mu ne nag xamle ak cantam li ci gën a yomb mooy ñu dem ci ay waxam moom sëriñ bi wax yi muy wax ci xasidaam yi wax yooyu ndax ay melokaanam akuk dundam moo ko dëggal moo tax bu ñu yemee ci wax yi rek danañ ci mën a déggaale axwaal yi mu doon àndal moom sëriñ bi ak diggante yi mu jaar ak cant gi mu cantug jëf te loola kenn ku ne xam ne ca xol ba lay njëkke waaw moo tax mu indi bayit boobu mbokk moo shaa'ir ba doon wax wala xaqu ma shahidat bihi l ahwaalu dëgg daal mooy shahidat lahu ahwaaluhu bi kalaamihi wala xaqu ma shahidat bihi l ahwaalu waaw mu ne jëmm jooju daal mu indi ko ci sëñ bi ne sëñ bi moom maanaam ay melokaanam ak yi doxam ak dundam moo wane ay waxam moo dëggal ay waxam waaw bu ko defee sëñ bi bu ñu jaaree ci ak dundam danañ gis ne ay fanam yu njëkk li tàmbalee lu jiitu assasine mooy wooteem bi am na yu mu ci bind yoo xam ne boo ko xoolee da nga ca gis ak cant donte mbindam bariwut woon ba ca jiitu ñuy wax ne moom la njëkk a bind sax am nañ koy wax mooy bi mu doon taggee sëriñam di ko ca sant anushkur lii wa li walidayka ilayya almasir di ko ca wax naan sa usni alayka alyawma madhan
mushayyan bi hamdin wa ridwanin wa shukrin wa tabjili tey jii daal dinaa la kañ waaye dinaa la tagg goo xam ne day ànd ak cantug wax ak ngërëm ak cantug jëf akuk màggal waaw kon kooku ca fanam ca jamonom yu njëkk ba nga xam ne bindagut lu bari mu day doog a tàmbalee bind ne ci ay jàng ak yooyu kon kooku ku teel a sàlloo cant la moom sëriñ bi waaw bokk na ca tamit li mu bind ci mawaahibul quddus nga xam ne moom la njëkk a bind ci téereb xam-xam nga xam ne bi mu jàng ci daara ji ci ak déggam la ko bindee waaye ci ummul barahin mu ngi cay wax ca tàmbale ga hamdan liman bi qidamin qadin farad walam yalid wala lahu kufan ahad ba mu koy tëj mu ngay wax naan mu ngay ba mu tëj xasida ga wa jaani min rabbi kulli kawni subhanahu naylu bi xayril awni subhana man ajaza xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkahu loolu ci biir la wàcc la ñëw ba mu koy tëj muy wax naan alhamdulillahi ala alkamali maa ngi sant alal ikmali maa ngi sant yàlla ci matale gi ma matale téere bi wa xayruhu min jumlatil ahwali ngir téere gën am rafete ak na mu matalee la nga xam ne moom la doon jàngale nga xam ne amul genn lënt loolu da caa sant yàlla te lu ñu mat a sant la nazman jala gawaamir sanusi ma adda qaiqi bila talbisi bokk na ca cantu jamono joojee sindiit yi nga xam ne moom sëriñ bi boo xoolee sindiit yi di nga gis ne mu ngi ci sant suñu boroom ci aw déggin waaye mu ngi ci sant tamit waajuram bu jigéen muy soxna jaara xasida gu njëkk gi ma njëkk a wax léegi da cee sant waajuram bu góor waaye sant yàlla waaye xasida gi muy sindiit yi day mel ni cant gu waajuram bu jigéen moo ci gën a fas wana ji nii fa tàmbale wana ji nii wajoon muslima wana ji wàllati amin yàllaahu waaw wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran loolu lépp ak cant la bu ko defee sëriñ bi ak cantam lu weesu loolu ginnaaw asasi ba jay sasi nga xam ne ci la génn dem ci yoonu géej gi foofu sëriñ bi boo xoolee li mu fi dund mooy woote bi wàcc na ci moom ngir mu woote ko ci ama assasine 1301 nga xam ne ñëw na fi Touba bi mu ñëwee Touba sanc ko nga xam ne ca atum yasas ca la amee ak xamante ak sëriñ si nga xam sëñ Basiru nga koy wax ci biir Minan xamante ak sëriñ si moom tariqa yi xamante goo xam ne nee na jaalewu ko ci ñi ko daan saa wirdi yi waaye ci yitteem ak inaaya gu yàlla am ci moom jaare ko ci wirdi yooyu ci la amee sa xamante ak ñoom nga xam ne ca lay waye di wane ak ajoom ci yoonu qaadiriya lu jiitu loolu xasida ak matlabul fawzayni nga xam ne mu nga wax ci tàmbali ga naan li waral xasida gi de mooy ñaan waaye nag cant goo xam ne day bijji insha allah li zaydi wan nasr ak dolleen da ngay fàttali ko waat la in shakartum la azidannakum maqsadul qasida addua wa shukrul jaliba insha allah li zaydi wan nasr wa hiya maqlubun fi maskanat qailiha tuba harsa allah mu ngi cay wax naan cant ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy borom may alminan ci yittewoo gi ma yittewoo farata ak sunna mooy dindal diine rek tajdid mu ne maa ngi koy sant ndax moo ma wommat jëme ma ci dëkk boo xam ne fa la dàqe lépp loo xam ne nii gàllankoor la alhamdulillahi alkarimi zilminan ala ishtigali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani loolu nag lu jaara sante la ndax laata muy jot ci Touba metti na lool ca gëstu ga ak wër ga xalwaat yaak yooyu mu ne waqaadani ilayhi bi taxalli ca Touba gii ci la ma ñoddee jëme ci moom ci rangal ma ay maqaamaat min baadi ma hazaba bi taxalli ginnaaw bi nga xamee ne yar na ma tarbiya ma sellal ma ci lépp loo xam ne nii naka sudut noonu la dal di may bijji nag jëme ma ci ay xam-xam ak texe ak jëfe la ñu xam jëfe xam-xam wa jarrani fihi ila al-ulumi wal fawzi wal amali bil ma'lum loolu ci cantug diggante ama achas ca wooteem ba ci jay sas diggante boobu ci lay dugg ay namasi ji rek la ñuy indi ndax mënuñoo indi lépp ñaareel ba mooy
sant yàlla ci xamale gi mu ko xamale sëriñ su màgg si nga xam ne ñoo moomoon turuq yi loolu tamit lu jaar a sant le kuy dox ci yoonu yàlla ba yàlla am lu mu la won loo xam ne wanu la ko woon bu njëkk da nga caa war a sant bokk na ca xasida yim ci defoon mooy xasida googu mu ci def di tawasul ci Cheikh Abdul Xaadir al Jeylaani ak di ko sant di ci sant yàlla ci nosu gi mu nosu ci aw yoonam ndax ci la fekkoon ay waajuram loolu nag am na ñu koy garaal waaye du dara sëriñ bi ki mu doon ku ko doon di nga toppee waaw ani tabi millata Ibrahima hanifan tegtalewut ne Ibrahima daa gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu sunna la bala ngaa woote ak yor incarné yenn yi nga jaar fii gaa yu njëkk yi jaaroon topp seen ginnaaw kon cant na ca alhamdulillah yaqulu ahmadu faqiru jidda tawbi wal qadiru widda alhamdulillahi ala kawni qadim li hadratil qutbil mukarramil karim nga xam loolu so réewut ak at ma ca topp rek ca la ko yàlla wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaayanteeg moom kon loolu ab jaaruwaay la woon rek waaye du dara du lu garaaw daal waaw wanewut tamit ak manqué ci sëñ bi waaw kon ca ay sasin nag suñ borom daal di koy dajale gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaayanteeg moom ba mu jaayanteeg moom nag cant geneen cant nag gu gën a kawe boo demee ci futuhul mukarram fi am daahil futuhul mukarrim fi am daahil mukarram nga xam ne abata la ko tëggee xuruful hijaay ba mu jeex mu ngi cay wax naan alhamdulillahi allazi sarafani bi lutfihi an bidain li sunani nga xam ne la mu doon jaar da ko jàppe woon lu demee ni ay xeetu bidaa ndeysaan loolu nag du bidaa ci ñun ñi waaye xasanaatul abraar sayyiatul muqarrabin loolu waxin la ci waxini sëñ bi waaye loola lu baax la mu ngay wax naan yàlla mi ma jëlee ci ay bidaa yóbbu ma ci sunna ndax li mu lay won rek mooy fi mu mujjee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu gëne fa mu nekkoon kawe na ni sunna kawe bidaa loolu rek nga ciy dégg ci déggin ñu mën a am ñun jamono jooja tamit ci la jàppoon alxuraan def ko muy wirdoom ashkuruhu jalla ala alkitaabi wa sunnati baydaay wa sawaabi ashkuruhu ala alfurudi wa sunan thumma ala gayrihima min alminan di jéglu ci yàlla ci jaar gu mu jaaroon feneen di wax ne maa ngi jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu tànn mi ci liggéeyal ko waaye di ñaan yàlla mu may ma ak matale kóllëre kon foofu da ngay gis ne sëñ bi geneen xeetu cant la fi sant diggante boobu gi nga ni mu gàtte waaye di nga fi gis ne sëriñ bi dolli ci cant yi ñu njëkkoon a wax léegi muy cant yàlla sant ay wajuram sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dolli na ca nag sant ci sëriñ si nga xam ne ñoom la ko yàlla xamaleel waaye sant geneen sant gu gën a kawe ci gi mu ko boole ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole gi mu ko boole ak yonent bi nga ñëwaat ci beneen marxala mooy diggante jay sasin ci tukkeeb géej gi ba ci hak sasin jeexantalu tukkeeb gànnaar ba tàmbalee 1313 ba 1325 sëriñ bi diggante boobu cant na fi sant yu bare bari rawatina bi mu nekkee ci géej gi bokk na ci rek bi muy départ ci tukki bi di diggante boo xam ne diggante bu metti la ñu war koo génne xarajtu yawma sabti ak ay axrajtumuni cant gam ca cant bokk na ca xasida gi mu defe taxasun bi muy génn keroog ci Mbàkke Baari kon bu ko defee foofu sant na fi ndax mu ngi wax ci xasit goo xamitu may yaasimu ni min ad darar ba fa mu yem naka noonu asiru boo ñëwee diggante bu metti la nga xam ne diggante yooyu jamonoy muñ la boo demee ca minal baaxil xalim sëñ Basiir fa mu ko jàngate mooy ca maqaamatu sabr waaye nag da ngay gis ne maqaama boo dugg yeneen maqaamaat yi buñ la fa fekkee ay axwaal lay doon moo tax foofu da nga fay gis mu fay bërëxale ay cant yoo xam ne day wane ne melo yi mu amee mu ngi ci maqaamu sabr waaye ci xaalu sukri la toll foofee da ko caa fekk nga xam ne muy wax ci asiru tàmbali ba rek ak cant la génn di dox waaye ànd ak maal abraari ahlu badrin loolu doy na sëkk naka noonu sukkur yi bi aqlaami wa qalbi wa jussati li man kaana li bil juudi wa huwa shakuru samay cant nga xam ne foofu dafay def lu rafet muy raddu sadri ila ajuz ila sadr baat bi mu tàmbalee way bi moom la ko tëjee sukkur yi maanaam
sama cantug xalima cantug xol cantug yaram lépp mu ngi ñeel kan mooy suñu boroom waaye nag suñu boroom moom mi nga xam ne cantkat bu mag a mag la ba tey ci cant jamono yooyu bokk na ci xasida ak rum naa nga xam ne bi mu demee ci géej ba ci biir géej nga xam ne weesu na nag li nga xam ne mooy maqaamu sabr jamono yu muñ nga dugg na nag ci xaalu shukr li ñu bëgg a wax foofu rek mooy sabr bu ñëwatee ci moom maqaama gu sax la ci moom waaye doonatut xaal fi mu nekk nag jël na ak cant def ko muy maqaamam nga xam ne ca lay waxe naan rum naa sukuri allazi bil kaafi wan nuuni ma shaa yafalu min baadi wa maknuni ci tënk xasida googu indi nañ ci ay jàngat yu yaatu nga xam ne sëñ Basiiru li mu doon jàngat ci wàllum cantuk sëriñ bi daanaka li ci ëpp ci xasida googu la ko tënk nga xam ne ci bayit woowu mënees na cee yem xam sëriñ bi lan la rawe ci maqaama mi nga xam ne mooy maqaam cant mooy sëriñ bi am na sax ñoo xam ne bu ñu yéemu ci cantuk sëriñ bi dañuy yéemu ci barek cantam shakartuhu adda sama wal ardi ak yu demee noonu waaye sëriñ bi moom fi mu rawee ci cant sëñ Basiru dañ cee yee mooy ak cantam maanaam da cant ku jeex ci yàlla la ak cant ku nangu ne moom ci boppam xéewal la te mënta sant yàlla lu dul ay xéewalam moo tax da nga gis ci biir rum naa mu ne li tax ñëwut rek ne sakartu ko sant naa la yow yàlla ñëw ne rum naa sukuur allazi bil kaafi wan nuuni mooy da ko doon ci alquran rabbi awzi'ni an ashkura ni'matak nga xam ne da ngaa jàpp ne yow mënoo sant yàlla waaye da ngay sakkoo sant yàlla naka noonu lan moo tax mu jëfandikoo naate di kenn foofu tamit leeral na ci leeral yu am solo moo tax damay faral di wax ñiy gëstu ci université yeeg yooyu baax na lool bu ñuy bind ci sëriñ bi ci ay gëstu mbind moom day tasaaroo ci àddina ñu jéem a jàng téere yu demee noonu waaye jéem a dund tuuti la sëñ bi doon dund ba am ci zawq ba bu ñuy nettali waxi sëñ bi mën ko nettalee na lu jege la sëñ bi di wax waaye nag diraasa boo xam ne balaax ak ay ndax ak yooyu kese ci nga yem loolu moom du dara ci mbindum sëñ bi moom loolu boo weddee rek yëral minan nga xool na mu koy kiyee kon sëriñ bi cantug teg yi nag suñu borom ak wattu woor ma am la doon sant yàlla waaye cant goo xam ne day ànd ak tey mooy ragal suñu borom ak tiit ci moom waaye loola cala ko suñu borom di fekk see aku wéttalam mooy al unsu naka noonu may ko ak jeex ci moom yàlla moo tax sëriñ bi bu xoolee xéewali suñu borom yi day gis ne lii kat màgg na wares na ko cant waaye nes koy cante te xéewal yi nga bëgg a sant ak yow mi ko bëgg a sant ak la nga ko war a sant lépp ay xéewalam ca ngay gisee nag sa toroxlu ak sa ajjisu moo tax doo sant yàlla lu dul ci yàlla ak ci bëgg yàlla loolu day dem ba sa cant yàlla da nga ci yamale jamonoy neex ak jamonoy naqari moo tax moom sëriñ bi noonu la doon sant yàlla nga delluwaat ci xadis ba nga xam ne moom la waxoon sant daal maanaam ñooy njëkk ca àjjana dugg ca diggoon teraanga mooy ña nga xam ne dañuy sant ci jamonoy neex ak jamonoy naqari nga ñëwaat ci géej gi ba tey da ngay gis xasida yu bari bu weesoo rum naa googu nga gis xasida gu mel ni ala innani usni nga xam ne jamonoy kii la waaye gi nga nam ca sant yàlla nga xam ne loolu weesu na ak muñ sax waaye day sant ci lu neex ak lu naqari santuk sëriñ bi nag ci tënk mooy rek cant ga nga xam ne moo doon gërëmloo yàlla mooy sant ci ngëm gu mat sëkk ci tawxiid noonu la ko sëñ Basiru waxe ak ci jëfe xéewalam yi ci li mu bëgg saxoo jaamu yàlla loolu nag mu jëme woon ko ci alquran ci taxawe guddi yi ak di ko def tartil ak di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dundal sunnaam ci gépp anam kon daal ci tënk yooyu nga ñëw nag lu demee ni màggal gi mu génneku ci bés bi mu génne woon nga xam ne ca la ay cantam ëppe woon muy ci biir géej gi donte boo ñëwee ci lu demee ni ay njaareem ak yooyu ba xool xasida gu mel ni Nuuru Daarayni xeetu cant gu ne cant na ko ca nga xam ne li sëñ Basiru doon wax ne maanaam du wax sakartu ka waaye da ngay gis maanaam rum naa sukuri da ngay dem nag ba muy dégg
ba ca biir ngay dégg mu naan shakartuka allahumma bil midaadi shakartuka allahumma bil xilaami ak yooyu noonu. loolu li muy wane mooy kooku dem na ba jeex ci suñu borom nga xam ne lammiñu suñu borom lay waxee ca xadis ba nam ko waxee woon ca kii man aada li waliyan. kon kooku mooy sëriñ bi ci cant noonu nag la indee màggal ne santale leen ma ci yàlla waaw santale ko yàlla nag dana baax loolu ñu gendekuwaat moom sëriñ bi naka la doon sant yàlla waaw yàqut dara ñu santaale ko ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee ne dañuy sant sëriñ bi ba màggal gi ñëw ñu santale ko boroomam ndax sëñ bi da doon sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Basir bi muy diraasa téere boobu xasida googu di rum naa wax na ko ci waaye da doon sant ay wayjuram wa an yajzihima xayran bi tamzini waaw wajjih li walidati wa walidi karaman nee na foofu ay wayjuram la fiy sant naka noonu ñooñu ak ñeneen kon ñun war nañoo mën a santaale sëriñ bi waaye nag li ñuy moytu wartande ko loo rek moo ñu bañ a ñàkkee wóor ma suñu boroom bañ koo ñàkk teggiin ndax ak murit lépp ay teggin la kon mën nañoo sant sëriñ bi waaye nañu sant yàlla ba suñu borom bég ci suñu cant googu ci wéetal ko bañ koo bokkaale waaye jaamu ko waaye bernde ak yu demee noonu jaamu gi nag alxuraan a ngi ci xasidaa ngi ci ak yu demee noonu sëriñ bi xamal nañu niñ koy defee shukuran taaba lahu la daa tuuba shukuran taaba alayhi aqtifi bil aqtaaba wax nañ fi ñu koy defee wax nañu ni ñu koy defee def na ba bind alquran fii safar yooyu yëpp ay junj la yoo xam ne da ciy junj jamonoy màggal gi makaanum màggal gi ak naka la ñuy màggale kon loolu bu ñu ci tënkoo yaakaar naa dara du yàqu waaye nag li may faral di wax ak mbaadollo rek di nga gis ku mel ni saa yu jon waaye sax bëgguma mel ni kooka da ngay gis koo xam ne danaan man santuma yàlla sëñ bi laay sant loolu boo ko waxee bu la sëñ bi gisoon xanaa da muy jëflante ke dina doy waar ndax lu mu am boroomam ko may ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ci noonu rek mbir maa ngi noonu ñu jéem a xam sëriñ bi xëy na sax li ñu waajaloon xaaj bi jàllale wuñ ko waaye jàngat ak cant ci sëriñ bi moo doon loo xam ne lu mënta jeex la xëy na document bi buñ ko yaatalee ku ci jot di nga ci mën a gën a jëriñu asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu ñu ñu tuddee woon waxtaan wi tamit mooy waa alfulkul mashhun waa kër sëñ Basiru ñu ngi leen ci sant ak mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci ak mboolem ñi ñëw fekkee waxtaan wi rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Basiru waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ Saalix waxtaan wi am na solo lool am gi solo foo ko takk weesu na ko wax dëgg yàlla am daanaka mënees naa wax ne jàngat bi nga def ci téereb sëñ Basiru ci maqaamu sukkur boobu nga xam ne daa bokk ci maqaamatul yaqiin lu baree bari da nga ko cee bàyyi ndax xataayu waxtu wi waaye yàlla def na indi nga ci loo xam ne lu ama am solo la loo xam ne mën naa nekk ab yóbbal te incha allahu comme nii nga ko waxee mbokk yi nga xam ne dañu cee bëgg lu gën a yaatu bu nu jotee ci document bi incha allahu jàpp naa ne dinañ ci gis loo xam ne lu kawe kawe seen njort lay doon kon dañuy lay ñaanal yàlla suñu borom mu aar la te sàmm la taxawaay bi nga xam ne moom nga am di ci liggéeyal xam-xam di ci liggéeyal diine di ci liggéeyal saw askan taxawaay boobu yàlla na gën a yàgg lu baree bari bu ko defee incha allahu bala ñuy ñëw ci yenn jàngat yi nga xam ne am nañ ko ci waxtaan wi dañuy wax ne mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu tuddee waxtaan wi di mbooloom fulkul mashxuun di waa kër sëñ Bachir nekk mbooloo moo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu xam-xam di yëngatu ci wàllu gëstu di ci def ay liggéey yoo xam ne liggéey yu ama am solo la mbooloo moomu ñi ngi fi teew te it nag di wax ne ñi ngi rafetlu bu baax a baax teewaay bi ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax di leen sant bu baax ci turu Serigne Moustapha Diatara mi nga xam ne moom moo jiite barab bi nga xam ne barabu jàng la barabu gëstu la jéego yi nga xam ne seq ngeen ko ba agsi fi yàlla na yàlla fay leen ko ndax waxtaan yu mel nii it buñ koy taxawee ci barab bii di ko tuddee ay kuréel yi ñu koy tuddee daanaka mënees naa wax ne
kuréel yu ci ëpp mooy kuréel yi nga xam ne dañuy yëngati ci wàllu gëstu ci wàllu jàng ak jàngale. buñ ne nag kuréel ak fulkul masxuun ci kër sëñ Basiir ak ku xam sëñ Basiir digganteem ak fulkul masxuun ñu ne tudde nañ leen bis boo xamante ne si waxtaan wa dafa jëm ci sant yàlla ci dund ak sëriñ bi. loola ñu sukkandikoo ko ci téere bi nga xam ne mooy minanul baaxil xadim bu sëñ Basiir kon day mel ne ki tudde nañ leen loo xamante ne si méngoo na ak seen doxiin méngoo na ak seen taxawaay. kon ñi ngi rafetlu teewaay bi bu baax a baax di leen sant di leen gërëm ci turu sëriñ Moustapha Diatara. incha allahu dinañ jox sëñ Basiiru mu ñëw indi ay kàddoom waaye balaa ñu koy jox dinañ am lenn loo xam ne rek dinañ ko indiwaat ci biir waxtaan wi. sëñ Saalix ci biir waxtaan wi xam le ne la nga xam ne mooy sant loola nag daanaka mënees naa wax ne la ca sëriñ bi indi tënk na lépp muy xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min zil jalali niama wa amalun biha mooy an niam mooy xéewal yooyu lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda yaani zil jalal wala yàlla wa ruknan yustabaan. kon mooy nit ki xéewal gi nga xam ne moom la amee xéewal googu bu mu ci gis boppam bal day gis ne sax yelloowu ko waaye ka mu cay gis mooy yàlla suñ boroom. loola na ko fas ci xolam na ko wax ci làmmiñam waaye na ko jëf ci cëram. jëf ki ci cër mooy wa qul i'malu ala daawuda shukra wa qalilu min ibadiya shakur. ndax léeg-léeg nga gis nit koo xam ne yàlla da koy am lu mu ko defal waaye léeg-léeg loola da cay gis boppam. léeg-léeg mu ne sama alal ji man maa liggéey ba am ko wala léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañ koy tàgg say waajur ni ñu meloon xam nañ ne mënoo ñàkk am lii te fekk bu fekkee liggéey rek mooy joxe alal am na ñoo xam ne ñoo la dàq liggéey foofu te amuñu ko. bu fekkee waajur yu liggéey rek ñooy joxe am na ñoo xam ne seen ay waajur la ñu def say waajur defuñu ko te taxul ñu àgg foofu nga àgg taxul ñu am loolu nga am. kon mbir mi doo ci gis sa bopp waaye da nga ciy gis yàlla suñu borom. sant googu it bu ñu xoolee sëñ Saalix indi na ci lu am solo ci alquran al karim waaye bu ñu delloo ci yonent yi rek bu ñu yàlla suñ borom di leen tagg ci taggin yi gën a rafet léeg-léeg daf leen di jëfandikoo ci baatu abd subhaana alladi asra bi abdi fa awxa ila abdihi ma awxa alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab zurriyata man xamalna maa nuux innahu kaana abdan shakura innahu min ibadina almuxlasin rabbi awzicni an ashkura nicmataka allati anamta calaya wa cala walidaya wa an acmala saalixan tarda wa adxilni bi rahmatika fi cibadika alsaalixin. baatu abd yàlla dana leen ko tudde waaye léeg-léeg beneen melokaan bi mu leen di jox nga xam ne mooy gën a wane seen wàccuwaay mais melokaanu sant. bu nu jëlee yonent yàlla ibrahim melokaan yi ko suñ boroom jox bokk na ca santkat la woon. inna ibrahima kaana ummatan xaanitan lillah xanifan walam yaku min almushrikin shakiran li anumi dafa doon sant yàlla ci ay xéwalam. yonent yàlla nuux bokk na ci melokaan yi ko suñ boroom jox bi mu koy wàccuwaayam daf ne durriyata man xamalna maa nuux innahu kaana abdan shakura kon jaam la boo xam ne ab cantaakoon la woon. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom daf koo digal mu bokk ci cantaakoon yi balillaha faabud wa kum min ash-shakirin wa kum min ash-shakirin. yonent yàlla suleymaan bi ko yàlla xamalee waxiinu xorondoom yeeg ñanaaw yi daf ne rabbi awzicni an ashkura nicmataka allati anamta alayya wa ala walidayya an ashkura kon dafay sant. bu nu jëlee yonent yàlla Muusa bi ko yàlla defee xéewal yi mu ko defal ci yónni ko ci wax ak moom muy laaj ndolleen lu gën a kawete mooy gis jëmmi yàlla bala ko cay fekk ko ca yàlla dafa jàkkaarloog moom ne ko yaa Muusa inni stafaytuka ala annaasi bi risalati wa bi kalaami fa xuz ma aataytuka wa kum min ash-shakirin. kon sant yàlla mooy li nga xam ne manees naa wax ne mooy wàccuwaay yi gën a kawe yi nga xam ne yàlla daf koy jox ay jaamam waaye daf koy jox ay yonantam kon mu doon loo xamante ni si lu ama am solo la. Sëriñ Saalix indi na benn dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Saba ca Yemen ba leen yàlla defalee ay tool ci seen ndeyjoor ak seen càmmooñ naataange meññit bu nekk di fa génnee yàlla leen rek la sàkku ci ñoom mooy nañ ko sant waaye ba ñu lànkee bañ koo sant mooy am reconnaissance ci xéewal googu ki ne yàlla moo leen ko defal yàlla daf leen a mbugal wekkee leen ay tool yoo xamante ni si daf caa yabal ay ndox yoo xamante ni si moo yàq tool ya loola wëlbatiku nekk ay meññit yoo xam ne meññit yu naqari la ci ñoom. laqad kaana li sabain fi maskanihim aaya jannataani an yamini wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lah kon na ngeen ko sant. yàlla bi mu ñu génnee ci sun ay biiru yaay
defal ñu ñuy dégg ñuy gis ñuy xalaat daf ne na ngeen ma sant wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun kon li ma bëgg wax foofu rek mooy ci waxtaanam ci tomb bu njëkk bi da ngay gis ne kon ak cant yàlla mooy lépp léegi nag fi may daaneele bu nu ñëwee ci ni mu ko indee ci sëriñ bu mag bi wax na lu am solo sëñ bu mag bi bu ñu dee xool ci sëñ Basiiru ci minan ni mu koy jàngalee dafay jël xasida ak rumna shukur alladi bil kaafi wa nuuni ka namuzaj mu nekk benn modèle benn exemple boo xam ne daf ciy jàngat cantuk sëriñ bi ci anam goo xam ne anam gu kawe kawe gu yëkkati ko lay doon waaye da ngay gis ne sëriñ bi dafa doon sant yàlla ci mbégte waaye daf ko doon sant ci loo xam ne ñun dañuy jàpp ne du mbégte ndax ci biir tukki bi ci la binde xasida ak rumna shukur alladi waaye da ngay dégg mu ne nawaytu shukraka fi dal yawmi ya samadi yallahu dal ayni qabla ra'i wa shini mooy damaa am yéeney sant la yéene ji la am loolu day wane ne kon moom lott na ci sant yàlla suñu borom léeg-léeg nga gis feneen mu ne qasattu shukurallahi shukran mutayyaban uqaatibu xayra alxalqi bilxalqi walxulqi léeg-léeg nga dégg mu ne katabtu wa qasdi shukra rabbi muqaatiban liman xubbuhu an kalkali zahzaha danka loolu mooy lan mooy day wane ne kon moom jubluwaay la am waaye sax dëgg mbir ma moom àggugu ca far benn moo tax mu doon wax ne xudi shukra minni axza rafin wa bashiran bihi almustafa ya xayra haadin yusayiqu mooy lan xudi shukra minni mooy cant gi xam naa ne matewu ma ko lott naa ci waaye jëlal ma ko rek jëlug lan axza rafin nag ma ko jëlug yëkkati wa bashiran na nga bégal bihi ci cant gi almustafa mu yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu lépp day wane moom ne sëriñ bu mag bi mi ngi wane moom sant gu muy sant yàlla waaye di wane lott goo xamante ne si lott na ko ci sant yàlla suñu borom moo waral nga gis mu di ko sant ci ay këram alaya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari zilminan nee na ma ngay sant yàlla ci farate ci sunna ca Tuuba ak Daaru Salaam waaye ma ngi koy sant ca Daarul Minan moo tax mu ne nawaytu ihya al furudi wa sunan fi watani Tuuba wa fi daaril minan sama yéene mooy lan mooy sant yàlla ci dundal farata ak sunna ca sama dëkk bee di Tuuba ak sama dëkk bee nga xamante ni si moom mooy Daarul Minan léeg-léeg sax da ngay gis mu jëfandikoo baatu hamd ak shukru nga xam ne ñaari baat yooyu lay jëfandikoo di leen lënkëtle te bu nu jàngatee hamdu ak shukru jegee nañ waaye ñoom ñaar am nañu wuute moo tax nga dégg mu naan hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsara léeg-léeg nga dégg feneen mu ne hamdi wa shukri li baaqin qad xama qibali léeg-léeg nga dégg feneen mu ne qad jaani su'lu min rabbi bi takraari la siyama inda bi'ri lxayri jarraari hamdi li rabbin karimin xaadali minanan fi sirri wal jahri mahbuban li abraari kon loolu damay tënk foofu rek mbokk yi di wane ne sëriñ bi manees naa wax ne dundam lépp sant la waaye sant googu mooy wane tawxiidam mooy kennal gi mu kennal yàlla wéetal gi mu wéetal yàlla moo waral mu doon wax ne laka shukru wa ridwanu minni wa shahidi raqibun atidun fil jazirati ma yomba boobu mi ngi ci ay tartar mi ngi ci ay métit waaye mi ngi jàkkaarloog sun borom ne ko yow rek lay sant yow rek lay gërëm ci il bii di ili ma yomba waaye ñan ñoo ma cay seede mooy raqib ak atid ña ngi may seede ca loola kon mbokk yi jàpp naa ne xam naa ne comme waxtu wi daf ñoo dab waaye Serigne Saalix mënoon naa yaatal lu baree bari commentaire yi ni def mën nañ cee yaatal lu baree bari waaye nag mbir mi ni ñu ci amee cër dafa am ñeneen ñoo xam ne suñuy gan lañ ñëw ñoom it incha allahu noonu lañ ci amee cër kon sëñ Basiru dañ koy jox kàddu gi waaye nañ ma may tuuti rek balaa ma koy jox kàddu gi ci biir Minanul Baaxil Xadim daa am lu sëñ Basiru indi lu am solo mooy dafay wax ne sëñ bi ni mu matalee fànni cant gisuñu ku mel noonu nee na am na jamono boo xam ne bi weeru koor di dëgmal weeru koor boobu sëriñ bu mag bi mi ngi ci ay tolluwaay yu metti ndax bu ñu demee ci Minan sëñ Basiru mi ngi leeral ne sëñ bu mag bi daana woor ba ngoon jot waaye daanaka sax nag lu mu dogee sax du ko am léeg-léeg sax daanaka mën naa àgg ci muucu ay xobu garab ngir def sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ngir sant yàlla ak delloo léppam ci yàlla suñ borom tax na bu weeru koor daan ñëw mu xam ne ganuk borom bi la ak ganam la mu bind nag yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi bu weeru koor di tàggatoo gis nga sant gi mi sant yàlla ci weeru koor day wax ne moom sax buggul weeru koor dem
waaye mu naan ko demal nag munoo ñàkk a dem waaye seedeel ma fa sa borom ne ko ab jaamam la yaadal busharati bil ayati wa suwari lishhad bi kawni abdan muhsini suwari nga xam ne kon loolu day wane ne moom daf doon sant yàlla ci anam yépp tey nag ñi sant Faal sant Jeng sant Gay bu weeru koor ñëwee ñoom daanaka bisaab baag mburu maag lépp daanaka mën nañ koo dajale insha allahu te dañuy yàkkamti weeru koor yu jeex waaye nag sëriñ bu mag bi moom ànd ak tolluwaay yooyu yëpp da daan yàkkamti weeru koor ñëw bu weeru koor daan tàggatu du bëgg weeru koor tàggu ko kon loolu sëñ Basiiru wax na ne loolu day wane ci sëriñ bu mag bi matal goo xam ne matal na ko li nga xam ne mooy fànni cant yi kon sëñ Basiiru kaddu yaa ngi noonu ñu delloo la ko insha allahu di la dalal bu baax a baax di la yaatal ci turu sëriñ Moustapha Diatara ci turu mbokk yi nga xam ne ñoom la dénk liggéey bi di sëñ Xoseynu ak ñoom sëñ Xasan kon sëñ Basiiru ñu jox la kaddu yi alhamdulillah bismillah bismillah bismillahi irrahmani irrahim allahuma salli ala afsahi man nataxa bidaad wa ala alihi wa sahbihi assalikina subul rashad wa man warada mashrabahum wa tarassama xutaahum ila yawmin yub'athun mbokk yi ci turu daayira fulkul mashhur mi nga xam ne moo dajale sëti Cheikh Mouhamadul Bachir ci wet maa ngi nuyu mbokk yi ñu fi fekk yépp ak yi ñi ñu dalal ci kilifteef ga sëriñ Moustapha Diatara di ko sant it ci cant gim ñu woo muy tomb bu boroomi xam-xam gëstu def ci waxtaan moo am solo lool ñu ciy doxe di sargal sëriñ Saalihu Jonn ak sëriñ Madiama ñang mi nga xam ne moo yoroon ci wàllu modération bi daayira bi xam naa ne des ci wax tuuti ci leeral rek ndax gannaaw bu ñuy jottalee suñu kàddu yu cant ba noppi ñu leeral ne daayira bi it kër sëriñ Mahamadou Bachir la juddoo ay sëtam wala ay sëtaatam ñi nga xam ne jotoon nañ digal ci seeni waajur ñu taxawul daayira boo xam ne ni dana dundal wàllu xam-xam wi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Bachir bàyyi ak njabootam ci diggante li mu bind ak li mu nettali ci diggante leeral ko maanaam tarjama ko wala ñu traduire ko ci yenn langue yu wute ci njàngin yu wees yi ba mu mën a nekk njariñ ci réew mi waaye mën a nekk njariñ it ci biti réew loolu bokk na ci yitte ji ñu tënkoon gannaaw ba nga xam ne nag dañoo war a am bokk gu ñu dajale ñu war ko sàmm ci tënk ak ci xamle loolu mooy doxinu daayira bi masha Allah ñu ngi sant nag bu baax ñi nga xam ne ñoo ko séq ci ay groupe yu wute ci ay fànn yu wute it di ca liggéey yàlla ngi ñu defal sutura ñu ngi am ay téere yu ñuy traduire am na ci biir ñoo xam ne ñi ngi bindi téere yoo xam ne dañ koy jële ci biir Minanul Baaxil Xadim ngir saraax ngir yaatal ngir fecc yi fasu woon xam naa ne buñ ci àndee ndimbalul yàlla ak ñaanu kilifa yi walla yàgg tuuti des na ci génn ay téere yi insha allah kon sëriñ Saaliw am nañ mbégte lool ci ni nga indee maqaamu shukru leeral ko ci maqaamaam ci
ni ko Cheikh Ahmadou Bamba dundee wala ni mu ko jàngalee wala sax ni mu ko gisee moom ci lislaam ak fi mu ko tibbee fa mu ko jëlee ci dalil ci lu Cheikh Mahamadou Bassirou nettali day mel ne buñ dee waxtaane Sëriñ Tuubaa waxtaane lu ca doomam nettali rawatina mu bind ko luñ mën a jàpp la ndax waxuma la jegee ga waaye xam nga da ko jar moo tax jotaay yu mel nii rawatina fii mu amee dafa am solo ndax teqental li nga xam ne noo ko moom nun yoru murit te ay léewéen sunu njariñ rekk la ndax himma ji yépp bu teguwut ci xam-xam rek musiba am te li ñuy jàngi ak lu mu bari bari am nañ ci ay dalil fii luñ mën a teg suñu loxo moo xam ne tàmbalee ko moo xam ne mottale ko sunu kilifa yi jiitu def ci liggéey yu am solo ci bind ak dox damay wax ne li nga xam ne moom la waa kër Cheikh Ahmadou Bamba liggéey ci xam-xam am na solo lool waaye li ma ci gën a yéem mooy niñ ko xamee ci jëf ak ci jàng xam ne ku ci ne ci ñoom daje nga ak ay jamono la nga jàng walla la nga tërlu nga dajeek moom ci jamono ba gën a xam ba mos am zawq bi nga xam ne moom nga doon jàng ndeke xaw a wuteek ñun sunu jamono tey ndax da ngay yër téere yi rek mën a nettali jàmbur walla sax nga rafetum xel mën a wax lu mën a dégg rek waaye amaana la mu laaj xam-xam la mu laaj dëgg-dëgg ci coonaak mën nañ caa bañ a àgg ñu ci bari kon loolu mooy valeur boo xam ne nii nañ dañ ko war a dundal incarné ko waxuma la biir Touba waxuma la biir Sénégal waaye daawa bi dafa war a yaatu dem ba tugal ba niñ koy dunde fii ñu di ko dunde ci mbooleem réew yi nga xam ne waxuma la yi Cheikh Ahmadou Bamba jaar waaye ñi ngi dégg wala war nañoo dégg tur Cheikh Ahmadou Bamba loolu nag ñu ngi ci soññi kon borom xam-xam yu mel ne yéen sëñ Madiama ak sëñ Saliou ñu gën a sonn ci yaatal daawa bi ilmi yéen tomb bi ñu doon woote nag muy tomb shukru di lenn ci loo xam ne nii dafa nekk ci biir Minanul Baaxil Qadim kon bu ñu waxee loolu day mel ne kon liggéey bi ba tey dafa des ndax buñ mënee jël jotaay bu riche nii ay kilifa jotaayoo ko sonn ci dox ci wax ci waxtaane ci benn ca la benn kilifa defoon kon day mel ne kon war nañ leen a jaajëfal ñoom ay yeween nii nag lañ leen di sant ñoom mooy dundal ndona li nga xam ne ba nañ ko dundal xam-xam bi nga xam ne jeexar bi nañ ko te muy lu jafe ci jamono boobu nga xam ngeen jàng ni mu yombe léegi yombutoon noonu gis borom xam-xam bees wóolu xam-xamam yéwén ci xam-xamam rek dafa doon jafe ci jamono boobu moo tax boo déggee ñu ne laxas day mel ne laqarti ko na tey ndax ka gën a sori fa mu dem jàngi day mel ne bu doon démb kooko benn kilomètre rek la doxoon ndax ci moyen yàgg kam yi fekk tartari yoon ak yu ni mel kon nag lu ñu sonn rek doyut lii na ko yoon la ci ndax bu ngeen ñu ñemeeloo rek ñu am fit mën a dundal li ñu am walla li ñu bokk xam naa ne liñ ci bëggoon a wax lépp mënuñu ko wax li ñu amoon yéen yëpp mënuñu ko wax ndax xataayu jamono ji ak yeneen i yitte yi nga xam ne barab bi toggoon na ko war ko def loolu moo tax duñ ci mën a xuutal ak it li nga xam ne sëñ Madiama yaatalaat na ko gannaaw waxtaan wu am solo bi sëñ Saliou def am na solo dugg na ci lu yi nga sew-sew yi nga xam ne fasu woon na dañu war ko teqarti ba mu neex a dégg ba bees mën cay jariñoo kon ñu ngi leen di sant bu baax ba tey ci turu daayira bi di ñaan yàlla nag jotaay bi bañ a doon jotaay bu njëkk bañ a doon jotaay bu mujj
ñu seq ay yoon te li ñu fi wax mu doon sunu njariñ ñu jariñoo ko te yàlla dimbale ñu ba li ñu sóobu ci yoonu xam-xam ci kër Cheikh Ahmadou Bamba ñu àggale ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Bachiru kàddu yi am na solo lool kàddu yi dal ne kàddu yi soññee la waaye kàddu la yoo xam ne it xamle na mbooloo mi ci li ko tax a jóg ak liggéey yu am solo yi nga xam ne mi ngi dox ngir jëm ci. jàpp naa ne mbooloo mi tudd gi mu tudd fulkul mashxuun rek am na lu muy wane. tara qasaida tawxidi munammaqatan fi fulkina alwaasii almashxuuni bi niami. kon dañuy wax ne barke yooyu nga xam ne mooy xasaid yooyu yal na yàlla wàcce ko ci mbooloo mi di leen xamal ne daal mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawee waxtaan yi ci daaray kaamil ci njiital sëñ Moustapha Diatara ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di wane seen mbégte di wane seen kontante ci ñoom bu baax a baax waaye di rafetlu liggéey yu am solo yi nga xam ne moom ngeen di taxawee. bu ko defee xam naa ne dañuy ñëw rek ci délégation bi nga xam ne yàlla def na ñoom ñoo jot a teew mbooloo mi nga xam ne ñooy mbooloom fulkul mashxuun teew nañ fi ci délégation boo xam ne wax dëgg yàlla am ni ñu ñëwee day wane ne mbir mi itteel na leen jox nañ ko gëdd bu baax a baax ci ay kilifa yu góor ak ay kilifa yoo xam ne ay jigéen lañu. bokk na ci ñooñu sëriñ Bachiru Mbàkke moom sëriñ Moodu Ablaya moom sëriñ Moustapha Bachir. bokk na ca sëriñ Bachiru Mbàkke moom sëriñ Cheikh Xaadim Muntaxa Bachir ak sëriñ Abdul Hakim Mbàkke Cerno Muntaxa Bachir sëriñ Muntaxa Mbàkke Cerno Muntaxa Bachir sëriñ Moustapha Mbàkke Abdul Ahad Moustapha Bachir sëriñ Fallu Mbàkke Ahmad Moustapha Bachir sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ibnu sëriñ Abdul Ahad Moustapha Bachir sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Ahmad Moustapha Bachir sëriñ Cerno Mbàkke Mamor Muntaxa Bachir sëriñ Abdul Hakim Mbàkke ibnu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma Muntaxa Bachir sëriñ Fallu Mbàkke ibnu Soxna Xadi Mbàkke bintu sëriñ Cheikh Astoufal Bachir ak sëriñ Cheikh Ibra Mbàkke ibnu Mam Mor Muntaxa Bachir ak sëriñ Cheikh Nasir Touré ibnu Soxna Astu Cheikh Astoufal Bachir sëriñ Abdul Hakim Mbàkke Bachir Saani ñaareel Moustapha Bachir sëriñ Fallu Mbàkke Mam Mor Muntaxa Bachir sëriñ Moustapha Mbàkke Abdourahman Muntaxa Bachir ak sëriñ Moustapha ibnu soxna Bousso Muudu Abdullah Moustapha Bachir sëriñ soxna maa ummi Mbàkke Abdourahman Muntaxa Bachir ndaka noonu soxna Adja Fall bintu soxna Astu Moussa Bachir soxna Fat Mbàkke bintu sëriñ Moodu Abdullah Cheikh Astu Fall Bachir soxna Nday Astu Mbàkke bintu sëriñ Moodu Abdullah Cheikh Astu Fall Bachir. kon gis ngeen délégation la boo xam ne bu takkoo takku la boo xam ne yaakaar naa ñoom bu ci ñeent rek teewoon day baax wala ñett wala kenn sax nag far benn waaye wax dëgg yàlla mbooloo mu toll nii bu ñu teewee ci ay góor ak i jigéen loola am na lu muy firndeel am na lu muy jëmmal. kon daal wax dëgg yàlla bég nañ kontaan nañ lool ci teewaay bu am solo bi nga xam ne def ngeen ko ci mbooloo mi. bu ko defee incha allahu lu aju ci waxtaan bi nga xam ne moo fi am suba mi ngi dugg ci gaaral boo xam ne dañ koy def ci téere bi nga xam ne mooy jazaa'u shakur fi jawaabi Abdul Latif mu aju ci tukkib sëriñ bi ci géej gi mu doon loo xam ne sëriñ bi moom moo ko nettalil boppam. loola nag moom lañ fas yéenee gaaral mbokk mi nga xam ne moo koy def moom it di ko jàmbaare di ab gëstukat di suñu mbokk di sëriñ Mbàkke Jóob Xudar incha allahu moom moo koy taxawee. ki nga xam ne mooy ñëw taxawee jataay bi ci wàllu idaara bi modération bi mooy sëriñ Seexuna Njaay Gédé incha allahu moom mooy ñëw taxawee li nga xam ne moom mooy modération bi. kon ñi ngi santaan mbooloo mi bu baax a baax di sant sëriñ Saalix Jonn. kon incha allahu dañuy jox sëñ Fàllu mi nga xam ne moo ubbi woon jataay bi bu ko defee mu tëjaat ko kon sëñ Fàllu kàddu yaa ngi noonu. jërëjëf sëñ ma sëñ Fallou waaw xam naa sëñ Fallou balaa bismillah balaa doxal balaa yeggale ñuy yëkkati kàddooy ziyaar yu màgg ak kàddooy tuub ak jéggalu
ci suñu doomi sëriñ yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi di ko teg ci loxol sëñ Cheikh Mahamadou Bachir mi am sëñ Modou Ablaye ndax ñun kat lu suñ lépp sëñ Cheikh Mahamadou Muntaqa la jotaay bi ni mu demee nii suñu xol yàlla xam ne looloo ci nekkoon waaye xamuñu woon ne sax ne noonu lay demee far mu demee noonu kon nag loolu ak cant la ci ndax kuréel gi nga xam ne moom la ñu indi ñun dañoo jàppe suñ bopp kenn ci biir kuréel googu ndax comme ni ma ko waxee nii rek sama lépp moom Cheikh Mahamadou Muntaqa la te ñi ñooy ak njabootam kon maa ngi jéglu bu baax a baax ndax ñuy yëngu ci minan di ci bind di ci gëstu nga toog seen kanam di yëkkati ay kàddu loolu daa mel ni ak ñeme la ak kii waaye du lool sax ci ñun waaw kon ñu ngi ciy tuub bu baax a baax a baax te xam ne liñ ci wax lépp du dara ci li ngeen ci xam ak li ngeen ciy dajale waaw yàlla na suñu borom yeggale lépp kon loolu ab nuyoo la boo xam ne dañ ne nañ ko yëkkati teg ko ci seeni loxo ak ay kàddu yu jégglu bu baax a baax a baax toog giñ toog fii di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Saalix ci kàddu yooyu bu ko defee balay sëñ Fallou di jël kàddu gi daa am lu ñu fi dab léegi incha allah mbooloo mi di Fulkul Mashxuun ci seen taxawaay ci wàllu xam-xam ak tasaare li nga xam ne mooy njàngale sëriñ bu mag bi am na jataay bu am solo boo xam ne fas yéene nañ koo amal ci bisab dibéer bii di ñëw ñu gën ko xam ci dimanche tombe ak fukki fan ak ñeent ci weeru safar muy dimanche bii di ñëw fële ca pencim daarul minan incha allahu waxtaan la woo xam ne tomb bi mi ngi aju ci alxidmatu bayna al madrasatayni alsharciya wal falsafiya mooy li ñuy tuddee xidma niñ ko xamee te mooy liggéey boo xam ne nit ki daf koy def muy jariñ ñeneen ci ñaari école bi nga xam ne ci wàllu sharia la ak bi nga xam ne ci wàllu falsafa la muy wàllu philosophie loolu nag thème la boo xam ne thème la bu am solo boo xam ne tëggiin wi rek tëggiinu xam-xam la boo ko defee incha allah loolu ka koy taxawee mooy professeur Galaye Ndiaye bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko mi bindoon sabilu salaam ci waxtu wi mooy 17h kon mbokk yi nga xam ne yëpp ñooy yëngatu ci wàllu xam-xam jataay boobu bu dimanche ci pencum daarul minan 17h incha allahu nañu ko teewee ndax jataay la boo xam ne buy am solo lay doon kon yàlla nañu yàlla àggale ci bis boobu kon sëñ Fallou ñu jox la kàddu gi. ok jërëjëf sëñ Madiama ci leeral yu am solo yooyu di profité rek di sant ki nga xam ne moo doon def conférence bi muy Serigne Saliou Dione ak sunu gan yu tedd yu mag yi dalal tey muy daayira Fulkul Mashxuun bu Serigne Bassirou wax dëgg yàlla am taaral nañ jotaay bi waaye nag dañoo ñëw seen kër ndax ku ne kër Serigne Abdoulaye na kër Serigne Bassirou ñëw nañ fi ñu war a ñëw di sant bu baax ci délégation bu am solo bi ñu indil te lépp nekk ci xam-xam rek xam naa dañuy fàttali te mu sóobe rek comme ni ko Madiama waxee muy exposé di livre Jasaawu Sakoor de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu ci ànd ak sëñ Mbacke Diop Xudar ki mu war a feggool jotaay bi nekk sëñ Cheikhouna Ndiaye Guédé moo ko war a modéré xam naa pour njëkkanteeg waxtu julli bi rek dañuy taxawlu foofu jox sëñ Bassirou mu def ñaan lu tëj jotaay bi suba jaam incha allah ñu julli doog a dem incha allah jërë ngeen jëf Bassirou bisimilah. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة
سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبص والسفر صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبص والسفر صلاة